jàngi Uhud. xare Uhud bam pare. Abu Sufyaan dafa bokk ci lu mu wax ne maw'idukum Badrun. déwén moom Badar bu leen neexee. yonent bi ne bu neexee yàlla. mu ne ñun ñoo xam Moussa yéen xamu leen Moussa. muy waxal na ko tontu ko ne ko ñun ñoo xam Mawla waaye yéen xamu leen Mawla. ñoom nag bañ baxee ko Uhud. dañuy Màkka. dañoo dem ba ci yoon. ñu ne dañoo réccu luñ jaaree Uhud Madina fagaagal dëkk ba. yàq ko lu leen neex. kon dañuy defaat pour loolu. léegi nag yonent bi bi mu déggee loolu. de ëllëg sa. mu ne nañ jóg dajeeg ñoom. wax ne buy ànd moom kenn ni dana dem. nit ñi jóg. yàlla dogal ñoom waa Quraysh ñu ragal. bañ ragalee bëggoon nañoo def pexe sax. ba duñ xam ne ñoo ragal. ndax foofu ñu toog benn rag bu buñ naan Abdul Qays ay gawar yoo xam ne rag ba Abdul Qays lañ koy wax. ñoo leen fa romb. ñu neexal leen ne leen buñ dikkee ñu wax yonent bi ak saxaaba yi. waajaayu Quraysh ni mu xamee doole. ragal loo leen ba ñoom duñ jóg su ko defee ñoom dañ mën a dëpp te duñ ne ñoo ragal. mën naa am loolu mooy xew-xew bi ci am rawul asadi. wala déwéni Badar ja ba mu jotee. comme ni ñoo ko defoon rendez-vous. yonent bi jóg na pour seen waxi daaw ja. ñoom bañ jógee ñemewuñ. bëgguñ ñu xam ne ñemewuñ. ñi neexal ku ñuy wax nooy moom na masoot alas jan yi. pour na ñëw ragal loo yonent bi ak sahaaba yi. suñu toogee ñoom seen ñàkkaa dem gi. seen ragal gi du feeñati. bañ ñëwee bañ waxee li ñuy wax. sahaaba yi ñoom gën a hóolu yàlla rek. ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dem nañ ba ca Badrul Maw'id. gisuñu Abu Sufyaan gisuñu kenn. marchandise yi xame woon ñi jaay ko. am ci bénéfice yu bëree bëri. wàññeeku dikk Madina. dara kosul leen. te boole ko xam ne ngërëmal yàlla. loolu lay wax. doo waane alladina stajabu lillahi wa rasuli. xëy na alladina bu ñaareel bi badal la ci moom mën naa xam. mu ne alladina ñooñu nga xam ne. qaala waxoon na lahum ñaal leen annaasu nit ñi muy Nuaym ibnu Mas'ud. moo waxoon wax ji ñëw. moom kenn la waaye dañ koy jox baat bi nit ñëpp bokk. te arab dana koy jëfandikoo xam ci barabu xaas. nga ne fulaanun yarkabul xayla. xaylu mbooloom fas lay doon kenn nit du ko defar. wala fulaanun yalbasu siyaaba. kenn nit du solandoor ay malaan. waaye menn malaan lay sol rek. moo ni doog lii nag. mën naa am loolu la. wala rek bu Abdi Qaysin bi. ñoo waxoon wax ji. waaye daa xam na ku leen wax ne. inna naasa naka nit ñi. muy Abu Sufyaan ak ñoom xàndat. xat jamono dajale nañ mboolo yu bëri de. lëkkum ñaar leen. fasawum la ngeen leen ragal. kañ neexal daal bu dikkee Madina. lim leen wax mooy ñooñu daal doole jëma gis. bu seen xel daj ngeen jóg ni yéen a ngi dajeeg ñoom. soo yeboo daal ngeen toog. ndax démb ngeen dajee. di ngeen def ni mañ leen def. seen waajaayu démb du dara ci waajaayu tey. loolu lañ wax. léegi bëgg a ragal loo nit ñi. yonent bi wax ne su fekkee man kenn rek maay dem danaa dem. bu ko defee nit ñi jóg ànd ak moom. ñoom lañ tontoon lay wax. mu ne waqaalu ñi wax. bañ leen waxee loolu. ñoom ñu wax ne. xasbuna doy nañu allahu yàlla aji doy lañu allahu yàlla. ñun yàlla doy nañu te doyloo nañ ko. wa ni'ma baax na alwakiil ku ñu wakiil mbir yi. te mooy yàlla. yàlla mi ñuy wakiil mbir yi. doy na. ñun yàlla doy nañu. doyloo nañu ko. loolu daal lañ wax. mu tegtale wakiil lu gu mat. ak xoolu yàlla gu mat. mu doon lu xam ne. moom la suñ baay Ibrahim waxoon. bañ ko dugalee ca mbëkk ga. da ko sànni ca safara wa. te Jibril feeñu ko ne ko alaka haajatu ndax yaa ngi am soxla. mu ne ko amma ilayka fala bu yow amu ci yow soxla.
wa amma ilallahi fa bala bu yàlla nag yàlla kenn mën da ñàkk ci moom soxla mu ne ko da nga koy ñaan mu ne ko hasbi min su'ali ilmuhu bi haali xam na li ma nekkee loolu doy na mu ne du hasbunallahu wa ni'mal wakiil hasbuna aji doy lañu allahu yàlla ñun daal yàlla doy nañu mën nañoo fegal mbiri noon yii wa ni'ma te baax na alwakiil ku ñu jooyal mbir te mooy yàlla te yàlla ku ñu jooyal mbir rek moo ko gën ñu génn ànd ak yonent bi dem ba àgg Badar Abu Sufyaan mi joxoon rendez-vous bi daaw ragal ñoom dikkuñu waa Quraysh seen dikkuñu ñu nekk fa diir bañ fay nekk seen marchandise yi ñaame woon ñu jaay ko am ci bénéfice yu bëri jënd lañ soxla ñëw dara fekkul leen dara kosu leen maanaam fan xale boo ñu wëññeeku bi ni'matin ci xéewal minallahi ci yàlla ñi dem ba àgg xëy ji xoote bi yàlla wëññeeku ànd ak jàmm ju mat sëkk dara jotul leen wa fadlin ak ngëneel ñi am bénéfice bu bëri itam am ngërëmal yàlla lam yoon sasum laalul leen suy un benn tiis dara kosu leen du gaañ du lenn wattabon te ñu topp ridwaanallahi ngërëmal yàlla te nag topp nañ yàlla topp yonentam yàlla bi ba xamee ci ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonentam bi mu ne wallaahu yàlla du fadlin borom ngëneel la azimin bu daa ji màgg yàlla ngëneelam rëy na ci ñi ko nangoo topp ndax dangaa seet rek lii rek bénéfice àddina bi rek jar na def ko te du dara ci tiyaaba ji te nag fay gi du dara ci ngërëmal yàlla li te am nañ lépp lii ci mbaax ak yàlla rek la mën a amee gis nga ko muy wéy ak saxaaba yi di wax ak ñoom muy wéy ak jullit ñi di wax ak ñoom ne innama dalikum naka seen kookule naan leen inna naasa qad jama'u lakum kooku de leen naaralal waajaayu Abu Sufyaan ak ñam àndat seen kooku ab saytaanu saytaane la kooku saytaane dong la yoxo wi fu daf leen di ragal loo rek awliyaa ahoo ay xeejam ñi koy liggéeyal la bëgg ngeen ragal leen rek loolu la bëgg waaye fala taxafuhum bu leen leen ragal de ñun bu leen leen ragal ndax yelloohuñ ñu ragal leen mënuñoo jox kenn mënuñoo xañ kenn mënuñoo jëriñ kenn mënuñoo lor kenn kon xeewuñ ñu ragal leen da leen ragal de dellu gannaaw loolu bu leen ko def ndax yelloohuñ ñu ragal leen waxaafu woon ni ragal leen ma man bu ngeen ragal man ngeen ragal suba li ma leen sant ngeen a def du ngeen ko nangoo bàyyi in kuntum bu ngeen nekkee moom ne da way gëm gannaaw julli dëgg ngeen daal julli daal du xamal yàlla keneen daal su ko defee xéefar yi dugg gi ñuy dugg ci kufru te xiir ci lool loolu lay wax yonent bi ne loolu bu mu la jaaxal wala yuhsinka ñun loolu la ñuy jàng wala yuhsinka bu la jàqaloo alladina ñi nga xam ne yusaari'uuna danañu jàkkalante fil kufri ci kéefër ñi nga xam ne yàkkamti lu mooy rek du xéefër nangu ñoo dimbale dara lu mooy xéefar gannaaw képp kufru la daal xattan nañ cee def seeni temps yëpp xattan cee def seeni xalal dég bëgg di ko dëhëral mooy nafiq yi nga dëkkat ak xéefar yi màkk yi li ñuy dox li ñuy def bu la ci dara jaaxal wala yuhsinka bu la jàqaloo alladina ñi nga xam ne yusaari'uuna danañu jàkkalante fil kufri ci kéefër ñooñ li nga xam ne dañoo dugg ci kéefër te duñ ci jëfandikoo sax tey de waxtu wu ne lu ko doole rek la ñuy wut li ñuy def buum la jaaxal innahum naka ñoom lan yadurroo duñu lor allah yàlla shay'an dara mënuñ dara ci diina yàlla ji mënuñ dara ci jaami yàlla yi waaw mënuñ dara ci diina yàlla ji mënuñ dara ci jaami yàlla yi bu ñu wax lor yàlla xanaa loolu lay do waaye jëmm yàlla kay xel dajul jaam da ca doo dara waaye loolu lañ bëgg a wax rek waaw mënuñ dara ci diina yàlla ji mënuñ dara ci jaami yàlla yi innahum naka ñoom lañ yadurroo duñu lor allah yàlla shay'an dara yuriidu dana nammun allahu yàlla allah yi ñaala bu den muy defal lahum ñaxaa leen xaddan cër fil axirati ci àllaaxira
borom bi dafa nammut ñoom ñu xam benn cër ci àllaaxira moo tax liggéeyu luy xañe cër rek moom la ñuy mën a def luy xañe cër rek ci lañ mën a def waa dégg nga kon xam nga sori nañ yàlla mooy arhamur rahimin ñi yërëmee mooy ci ëpp yërmande comme dema dem ba bëggatul nga mos ci àjjana dara sori nga lool yàlla mooy arhamur rahimin comme dema dem ba bëggatul kooka mos ci àjjana dara kooka sori na de moo tax ñu sori lañ waaw mu ne ñu sori lañ waaye caala ko rek lañ jëm yuridu dana namm allahu yàlla allah yecala bu den muy defal lahum ñaal leen xaddan benn cër fil axirati ca àlaxira njëriñ àlaxira yàlla dafa namul ñaam ca dara moo tax duñ mën a liggéey luy jur njëriñ àlaxira ci seen bopp lañ nekk de walahum ñaal na leen adabun mbugal adim mu daa ci màgg mbugal mi leen a xaar kenn mënu laa natt diisaayam kenn mënu laa nattal di tataayam mbugal mu rëy rëy la dégg nga ba tey rek ci ñi nga xam ne ay kuppaar lañ diggante musrikoone yeeg naafiq yi xam ne dara du seen soxla lu mooy muharabatu nabi sallallahu alayhi wa sallam janoog al imaanu billah tànn kufru ñoom lay wax rek mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne istaraw wattee nañu al kufra kéefër bil imaani ci liimaan ñi nga xam ne wan nañ leen liimaan bañ mënoon koo xam waaye dañ ko du moyu tànnal seen bopp kufru ñooñu la yaduroo duñu lor allah yàlla sayaan dara seen kufru googu munuñ cee wàññi dina yàlla ji dara munuñ cee wàññi jaami yàlla yi dara xam nga dañ leen wan imaan ñu du moyu imaan tànn kufru wattee gi ñu wattee kufru imaan dafa mel ni ñoom dañoo jënd kufru gi te njëggi de imaan léegi nag boo jëndee dara nga gis ne dara ji xamal na la njëriñ da nga ja kontaan lool waaye boo jëndee dara ba gis ne dara ji xamalul la njëriñ xalal jang ca def loo perte la dafa métti ci yow lool nag ñii nag du moyu giñ du moyu imaan buñ demee ba yowmal xiyaama bañ gis la imaan doon jëriñ gis lu kufur doon wàññi day métti ci ñoom lool moo tax mu jël mbugal mi mellalee ko métti dégg nga aljasaaw min jinsil amali wane walawum ñaa na leen adabun mbugal alim mu daa ji méttital su ko defee ñoom xéefar yi dañuy faral de waane liñ nekk bu baaxutoon dañ gis lu ñu wàññ ñun ñu ngi dund ñu ngi am xalal ñu ngi def lii ñu ngi def lii liñ nekk ci mbon te niruhut ne wàññi na leen dara ci àddina loolu ci lañu borom bi dexee ne warul tax ñi naxu ci ñoom li ñuy def dégg nga wala yaxsibanna loolu la ñuy jàng de wala yaxsibanna bu jortu alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ ne annama num lii naka suñu yéexee lahum ñaal leen xayrun xiiw la li am fusim ñaa seen bopp de xéefër yi bàyyi giñ leen bàyyi yëguñ ne dara jot na leen ñu ngi wér kàkk de dem fu ñu bëgg a dem xam lu nekk de lekk luñ bëgg a lekk de war luñ bëgg a war mel ni liñ nekk wàññiwul leen dara loolu buñ foog ne mbon giñ nekkee jig na leen de buñ foog ne seetaan giñ leen seetaan jig na leen de déedéet gudd fan goo xam ne borom mooy yàlla rek la nekkee bàkkaar yoo bëri rek bu dee xeexit toroxaande gu tar rek seen gudd fan gi loo rek la gudd fan gi loo rek la waaw gudd fan goo xam ne borom mooy yàlla rek la nekkee su dajee yàlla bon yoo bëri rek gën a torox rek laay doon mu ne bàyyi giñ leen bàyyi jarum muy la nax ci ñoom loo rek la de waaw wala yaxsibanna bu jortu alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ buñ jot ne annama num lii naka suñu yéexee ñun yàlla lahum ñaal leen xayrun xiiw la li anfusihim ñaa seen bopp buñ foog ne yéexee giñ leen yéexee loolu lu baax ci ñoom la de
innama numli xama danañu yéexee ñun yàlla lahum ñaal leen li yasdaadoo ngir nañ dollee ko rek isman bàkkaat seetaan giñ leen seetaan nii ñiy wéy ci lu bon rek bu ëllëgee bàkkaat yi bëri duñ mën a lay mënuma ko xoon duñ mën a lay waxuñ ma ko xoon waa coono rek moo fay nekk wala hum ñaal na leen muy gàcce gu xam ne day métti lool ma ne wala hum ñaal na leen adabun mbugal muhiinun mu daaji doxaadal bisu keroog mbugal muñ leen a doxaadalee moom rek la ñoo gis de su ko defee naafiq yi ñu ngi jaxasoog jullit ñi de demlante ka dikkalante de toog de waxtaan borom bi ne bàyyi leen rek kenn du leen xàmmi du ma ko def de fokk si rek ma tëral loo xam ne ma santaane lu diis loo xam ne kuy naafiq rek dana dellu gannaaw waaw moo tax maa kaana nekkut allahu yàlla li ya dara de waaje bàyyi almuminina jullit ñi alamaa ci li nga xam ne antum yéen nit ñi ale yéen a ngi ci loolu tayi mi sa bata mu xaajale mooy bata mu jàqee alxabisa ku bon te mooy naafiq mi nga tayi bi ci ku baax te mooy jullit waaw jullit nag naafiq yi ñu ngi jaxasoo ci seen biir de ñu ngi jaxasoo mel ni lenn lañ waaye loolu yàlla du ko seetaan fokk si mu andi luñ xàmmee naafiq ak kuy dëgg ak ku dëggu rek waaw santaane xare ci jamono bu xam ne xare jafe na dugal nattu ci xare bu xam ne diis na xam ne kuy dëggu rek mooy wéy ku dëgguwut dana màndargaam dëgguwat yi dana feeñ ci moom de ne ko loolu la de waaw ni ngeen jaxasooyee nii rek kenn ku nekk da jaay wax ju neex rek de wane ne maa fa nekk rek xàmmewuñ ku dëggal ak ku dëggalu mu ne mbir mi yàlla du ko bàyyee noonu moom fokk dana tëral lu xam ne dana séparé ñi bokkut de dana séparé ñi bokkut de waaw maa kaana nekkut allahu yàlla li ya dara di waaj a bàyyi almuminina julit ñi alaamaa ci li nga xam ne antum yéen xale yi yéen a ngi ci loolu ni ngeen xàndee mel ni benn ngeen jaxasoo noonu rek séparé wuñ ki gëm ak ki gëmul noonu mbir mi du ko continuer de fokk si rek borom bi dana séparé ñi dëggu ak ñi dëgguwul ba tax tayya mi sa bata mu jàqee bata mu génnee ak tayyiba ku baax te mooy naafiq te mooy jullit ak alxabisa ku bon te mooy naafiq dina tayyibi ci ku baax fokk si dana xaajale jullit ñi ak ñi bokkul ak ñoom indi ay takaalif yu diis rek yu xam ne ku dëgguwul rek mandargaam dëgguwul dana feeñ ci moom wa maa kaana nekkut allahu yàlla li yutliakum da leen waaj a xamal xalal xëy bi ci xëy bu ci kumpa ñu doon julli dëgg ak ñu doon nafiq seeni xol ngëm newu ci man leen koy xamee yenu neen rek gis nit xam ne kii nafiq la gis nit xam ne kii jullit la déedéet dun ne borom bi tabaraka wa taala daf leen a wuññi li ci xoli nit ñi ngeen mën a buur ne kii xëdëggu kii dëggu du demee noonu moom daal dañooy bàyyi rek waaye léeg-léeg rek ñi tëral mandarga boo xam ne day feeñal ñi dëgguwut loolu lay dox rek wa maa kaana nekkul allahu yàlla li yutliakum da leen waaj a xamal xalal xëy bi ci xëy bu li nekk ci biir xol yi moom man ngeen a ànd te du ngeen ko xam bañ a xàmme ki xolam dëggu ne ci moom ak ki nga xam ne xolam nifaax mu ngi ci moom loolu moom mën naa bañ a xam waaye léegi-léegi rek buñ tëralee dara rek dana séparé ñi bokkut loolu moo ca nekk loolu nag yéen a ko xamul waaye tumaraankiwul yonent bi xam ko nag walakin allaha li fi nekk yàlla yajtabi dana mu tànn min rusulihi ci yonentam yi maye saaw ku mu soob tànn ko borom bi nag su ko neexee mu seet ab yonentam xamal ko xëy bu de ña ànd ak moom dëggu ak ña ànd ak moom dëgguwut mu xàmmee leen xàmmee seeni xol yi ni mu xàmmee seeni jëmm loolu yàlla mën na koo def muy may ak ab yonent mën na doon may ak ab yonent waaye seen biir moom yéen mën ngeen a bañ a xamante noonu dégg nga walakin laa li fi nekk yàlla yajtabi dana mu tànn min rusulihi ci yonentam yi may yashaa ku mu soob tànn ko mën naa seet yonentam ba ko soob mu tànn ko xamal ko xëybu mooy xamal ko biir xoli ña ànd ak moom ña dëggoog ña dëgguwut yépp
kon fa aminoo gëm leen billahi ci yàlla ñi ñuy waxe yonent bi lañ àndat man naa buñ doon wa rasulihi dana doy waaye rusul lañ wax ci gannaaw kon nañ wax rusul fii rek yonent bi dafa dëggal musaloona yépp fa aminoo na ngeen gëm billahi ci yàlla wa rusulihi ak yonentam yi da ngeen a gëm yàlla gëm yonentam yi nangoo wéetal yàlla nangoo topp yonentam yi wayin toominoo su ngeen gëmee gëm gu dëggu watattaqu ngeen teet nifaaq su ngeen dëggoo ci ngëm wattandeku nifaaq kon de falakum ñaal na leen ajrun yool azimun bu daa ci màgg kon de da ngeen am tiyaabu ju rëy rëy yoo xam ne du daggati mukk faw rek du wàññeeku waxtu wu nekk rek da ngeen koy tedd su ko defee affaire ñi xam xalal xasaka war ca ñi bañ ne duñ joxe xasaka jooju ñoom lay waxat ñàkkaa joxe xasaka mooy buxlu ci diina subaana ñi koy def moom la lay waxa seen atte wala yaxsibanna ndax loolu la ñuy jàng wala yaxsibanna bu jortu alladina ñi nga xam ne yabxaluuna danañu nay bi maa ci li nga xam ne aata maanaam bi maa ci xasakaay li nga xam ne aataahum jox na leen ko allahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam war sag ci ngëneelu yàlla la ko jaam di xamee léegi nag borom bi lim la jox ci ngëneelam laaj la xasaka ji nga bañ ne doo ko joxe mu ne ñii def loolu bu ñu foog seen nay gi de bu ñu foog seen nay gi de huwa seen nay gi xayran muy xiw lahum ñaar leen buñ foog ne seen nay gi lu leen arrangé la de luy tax seen xalal dara du ci wàññeeku la lu yokk seen man-man buñ foog loolu de buñ ko foog de buxlahum mooy mafoon mu njëkk mi xayran di mafoon mu ñaareel mi huwa damirul fasli la dañoo wax sa buxla mi mafoon mu njëkk mi loolu la dégg nga wane wala yaxsibanna bu jortu alladina ñi nga xam ne yabxaloona danañu nay bi maa ci li nga xam ne bi maa ci asakaay li nga xam ne aataahum jox na leen ko allahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam ñi nga xam ne wërsëg bi leen yàlla jox asaka jim ci lay ñoom dañoo nay bañ koo joxe buñ foog seen nay gi buñ foog seen nay gi buñ foog buux lahum huwa seen nay gi xayran muy xiw lahum ñaar leen de buñ foog ne seen xiw lay do de bal li fi nekk huwa moom nay gi kay sarrun hayla lahum ñaar leen nay gi kay seen hay lay do fii ci àddina ndax dana waral fàggute bi du barke haadi la ca waroon a sottee ci njëriñ du ca sotteeti loolu kon hay la fii ci àddina bu hay wàlla xerawi moom alquran na koy leeral rek dégg nga te yu tawaquuna def na leen ndomboolee maa li nga xam ne baxiloo nay nañ bi ci asakaam yawmal qiyaamati keroog bis penci nit bu xamee xalal bañ koo génne asaka bu bis penci jotee xalal ji lum diis dañ ko koy laxasal ci doxam xam nañu ne kinaaya la maanaam gaaf ak ñàkk génne asaka ga lu koy topp la du ko mën a faxasee nenn dina nga pittax weex boobu ci dox gi duy tàggoog moom benn jamono gaaf gi nag noonu la koy toppee du mën a tax a faxasoo ak moom benn yoon loolu lañ jublu ci tawqu bi kon tasbihu tamsil la du xaqiqa majaas la am nañu wax loolu xam ne itam ñu ne déedéet xaqiqa la rek ndax jàng nañ ci hadis mu ne nit bu xamee xalal bañ koo génne asaka bu yawmal qiyaama jotee xalal jooju day nekk jaan laxasu ci doq gi da ko matt naan ko may sa ndàmbali bu dee loolu kon tawqu bi xaqiqi la dégg nga te yu tawaqoona xesi ne ndomboolees maa li nga xam ne baxiloo nay nañ bii ci asakaam yawmal qiyaamati keroog bis penci nit ki daa xalal jim xame bañ koo génne asaka bu yawmal qiyaama jotee dañ ko laxasal ci doqam de moom de bu dee ak gëlëm dañ ko laxas ci doq gi bu dee aw nag dañ ko laxas ci doq gi bu dee ay saakoy dugub dañ ko laxas ci doq gi xanaa mu seet lu faa tax rek bu dee xaalis walla wurus dana do jaan laxasu ci doq gi rek lay demee de mu ne walillahi ñaxal na yàlla miraasu samawaati donof xasamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar yi ngeen a donnante ci seen biir nii moomeelu yàlla la
kon yàlla xalal jim leen laaj xasaka moom lay xalalam yàlla jox la xalalam ne la delloo ma ci nangam nga bañ ko koo delloo ndax loolu jaadu na jaadu wut de boo ko déggee noonu la wala walillahi ñaal na yàlla miraasu samawaati dono fa asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar asamaani ak suufi yi fi nekk yëpp dañ fee jógee mu def de moomeelu yàlla loo xam ne yàgg-yàgg mu génn ci yow loo ca bañ a jox yàlla ak xam yooyu itam déggin la wallaahu yàlla xabirun aji xam la mu bi ma taamaloon li ngeen a jëf de borom bi xam na seen mboole mi jëf la ca de xiiw xam na ko la ca de lu bon xam na ko lépp mu ngi xame fayam itam dafa am ay yahood yu doy waar yoo xam ne Abu Bakrin ci yahood yi dëkkoon Banu Qaynuqa ci yahood yi Madina yi Abu Bakrin dafa bindoon seen kilifa ne ko yow xam nga ne Muhammad mii li muy woote dëgg la moom nga jàng ci seen téere waa ji gëm leen ko te seen xalal yi ngeen di ci def lu baax loolu la ko wax waa ji am na ñu ne Kaab ibn Ashraf la ñu ne Finhaas la ñu ne keneen la waaye xam ne daal ku mu ko wax ci ñoom bañ dajee mu ne ko yow ni nga waxee yàlla amul dara comme def ñii lépp ba mu waxee la Abu Bakrin dóor ko dóor bu métti na ko bu du doon simma bi ñu boole li nga bokk ci ahlu simma dama lay rey mu ñëw nag ci yonent bi tawatal ko loolu Abu Bakrin wax li waa ji wax mu giñ ne waxu ko alquran wàcc nag defen loo yahudi bi ci waxam jooju mu waxoon ba Abu Bakrin dóor ko dóor yu métti yooyu ne ko la ne borom mi ne laqad samia wallahi dégg na de xam na de allahu yàlla qawla alladina waxi ñi nga xam ne qaalu wax nañu ne ña wax ne inna allaha naka yàlla faqirun aji ñàkk la wa nahnu ñun aghniya wéy xoomal lañ kooku naan yàlla kay gannaaw mooy leb ñun ñu ñuy leb ñoo xam moom mi leb xamul dara ndax leb yëfi ko xamul dara la yahudi bi wax loolu dégg nañ ko de borom bi nee na xam nañ waxam de sa naktubu xel si nañoo bind maa li nga xam ne xaalu wax nañu ko loolu mu bind loolu mu wax soo boobu mu xam ne dañ ko bind fii sahifati amali téere bañ bind jëfam malaaka ma koy bind dañ ko bind loo de dañ ko fa bind de dañ ko bind fii sahifati ahmalihi kenn koo wax waaye mbooloo la bokkat liggéey bi te ñoo gërëm wax gi ñoom ñëpp loolu moo tax ñaar kene leen ko mu nekk wax ju jagadi ju xam ne weddi yàlla la gorojal yonent bi yàlla bi la gorojal itam téere bi yàlla bi la inna allaha faqirun wa nahnu aghniya wax ju jagadi la weddi yàlla mu ngi ci gorojal téere bi yàlla bi mu ngi ci gorojal yonent bi yàlla bi mu ngi ci ñoom de xam naa jamono ante wu ñoog yonent ba de fa rey de waaye ñoog seen maam yi daan rey yonent ñooy xem de moo tax waa ji mu lënkale ko rey yonent ne waqat lihim dañ bind waqat lahum dañ bind seen ak rey alambiya ambiya yi niñ bindee daal lu bon la seen maam yi daan def te mooy rey yonent yi noonu la ñoo bindee wax ji dégg nga bi xëyri xaqin ci lul xaq ci lul benn dëgg rey yonent kenn mënu koo def ci dëgg waaye kii def lu baaxut te layee dara sax moo tax ne kii def lu baaxut te mënu koo lay sax far ñoom nag bu ñoo rey yonent yi duñ de mën a lay dara wa naqulu danañ leen wax ne ñoom ñiy wax ji ñun yàlla dañ leen wax yawmal qiyaama ci làmmiñi malaaka yi leen soo xoo mos leen adaabal xariqi mbugalam safara wala mbugal mu leen di lakk aywa dugg leen safara te bu ngeen di lakkee rek la de ñee leen dañ leen wax ne saalika buñ leen dugalee safara baaga dañ leen ne saalika mbugal moomu bi ma mu ngi sababoo ci li nga xam ne xaddamat jiital na ko ay diikum seeni loxo dañ leen naan dugg leen safara buñ duggee safara ba yëfi tat ñeen yéen a ko liggéeyoon de boo gisee ñu tudd yëddu moo di ne loxo dafa bëri lu muy jonjoo ci liggéeyu doomu aadama rek waaye yéen a ko liggéeyoon lañ bëgg a wax dégg nga saalika loolu le mbugal mii dal leen bi ma mu ngi sababoo ci li nga xam ne xaddamat jiitaloon na ko ay diikum seeni loxo de yéen a ko liggéeyoon de
wa anna allaha ak naka yàlla laysa bi zallaamin duut borom ak tooñ lil abidi ñaal jaam ñi borom bi du kuy tooñee jaam nenn doo ko firee tooñaakoon mel ni dana ko re def waaye fu ko métti hoowut li am mooy fu ko du def rek dégg nga faxaal bi buraas kan la wa anna allaha naka yàlla laysa bi zallaamin duut borom ak tooñ lil abidi ñaal jaam ñi ba tey rek ñoom yahuudi ci seen doy waar bi leen yonent bi xooxee dañoo wax ne ñoom liñ leen waxoon mooy ku fi dikk ne yonent la dafa indi qurbaan wala du ngeen ko gëm qurbaan xalal lay doon ju xam ne da nga koy joxe te yàlla tax su boobaa nag doo ko lekk doo ko jox nit da nga koo teg ci barab rek su ko yàlla nangoo safar bu weex mooy baxoo ca kaw dikk lakk ko su fekkee nangu xuu ko ba fay ne nekk fa rek dañeen waxoon ñu ne ñoom dañoo waxoon ne yonent bu fi ñëw ku ne yonent la su leen warul loolu bu leen ko gëm fekk loolu ak féttéer lu la rek gu weesu xàpp ndax bañ leen ko waxee waxoon nañ leen ne Iisaa bokku ci Muhammad bokku ci te gis nga qurbaan min jumlatil mu'jizaati mu'jiza la rek bu ñu war a xamee dëgg la kii xoote ñii bu ñu waree wut qurbaan itam waaye nañ ay mu'jizaat yu tegtale dëggu seen a xoote te ñoom li ñu wax nii am nañu leen wanoon qurbaan dañ leen weddi rey leen kon li ñuy woote du dëgg mu ne alladina ñooñu nga xam ne yahuud yu bon yooyu nga xam ne xaaloo waxoon nañ ñoo waxoon yonent bi ne ko inna allaha naka yàlla ahida kóodarante na mooy dalante na ilayna ci ñun yàlla daf ñu dénk ci tawreet ne an allah nuumina bu deen ñuy gëm bu deen ñuy dëggal di rasulin ñaal benn yonent hatta yaati yanaa bata mu dikkaleeñu bi qurbaanin ci qurbaan taakuloobu dana ko lekk annaaru safara dañoo wax yonent bi ne ko ñun liñ jàng ci tawra mooy ku ñu ne yonent la dafa def qurbaan bu ko safara nangu lekkee ñu xam ne yàlla nangu na ko loolu la ñu wax de alladina ñi nga xam ne qaalu wax nañu ne inna allaha nak yàlla ahida dénk na wala kóodrante na ilay naa ci ñun dafa xam nañu ci tawra allah nuumina bu deen ñuy gëm bi rasulin ñaal benn yonent hatta yaati yanaa bata mu dikkaleeñu bi qurbaanin ci qurbaan bata mu dikkeeñu bi qurbaanin ci qurbaan bu xam ne taakuloo dana ko lekk annaaru safara muy wax li leen war a tontu borom bi wax yonent bi ne qul wax leen ne leen qad jaakum dikkee woon na leen de rusulun ay yonent min qabli ca njëkk sama bil bayyinaati ci ay lay yu leer naññi wa billati ak ci li nga xam ne qultum wax ngeen ko de xam na de lu ci lu ma jiitu maa ba ma dikkagul xam ne yonent yu feeñ ci yéen génne ay mujisa def qurbaan ngeen weddi leen rey leen ni ki Sakariya ak Yahya ay yonent lañ yu dikkoon ci yéen dafa wane woon nañ mujisa wane qurbaan ngeen weddi leen rey leen li nga wax du dëgg su fekkoon ko wane qurbaan ngeen gëm ko lu waral ngeen weddi ña ko wane woon lu waral ngeen rey leen kon ne qad jaakum dikkee woon na leen de rusulun ay yonent min qabli ca njëkk sama bil bayyinaati ci ay layu leer naññi wa billadi ak ci li nga xam ne qultum wax ngeen ko qurbaan bii ngeen wax am na yonent yu ma jiitu woon wanoon nañ leen ko moo yeneen ni moo gisa ngeen weddi leen rey leen léegi nag pëli ma ngir la xataltumuhum ngeen rey leen in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiina da way dëggal su fekkee ku wane qurbaan da ngeen ko gëm lu waral ngeen rey ka wane woon qurbaan da ngeen a woote du dëgg da ngeen bëgg a weddi waaye xamu leen lay muy wax ak yonent bi da ko niisuloo xamal ko ne ko weddi moom ci yonent sunnatullahi la duur yow la njëkk yi weddi ca noohin ba léegi dañoo weddi yonent yi mu la wax ne fa in kaddabuuka suñu la weddee ñoom yahuudi yi bu ñu la weddee ak musrikoone yi bu ñu la weddee faqat kuddiba weddeef na rusulun ay yonent yu bari wala rusulun ay yonent yu màgg daraja
yonent yi wane mujisaat yu mag li seen lim bëri lool weddi nañ leen min qablika ca njëkk sax ñu doon ay yonent yu xam ne jaawoo dikkee nañu bil bayinaati ci ay lay yu leer nañ ñu doon yonent yoo xam ne wane nañ ay mujisa yuy tegtale dëggu li ñuy woote wa suburi ak i téere lamboo wane ay téere yoo xam ne yu ñuy jëmee ci yàlla la wal kitaabi ak téere almunir bu daa ji leeral wane itam ay téere ni ki tawra ak linjiil suñ la weddee xam na lu la ñu la jiitu du ay yonent wane ay aayaat wane xam-xam yu leer ñi weddi leen kon lii lu daan xam la rek lu daan xam la rek te àddina bii dara saxu fi loo fi gis bu neexee day jeex bu méttee day jeex wane kullu nafsin bépp bakkan daayiqatul mawti aji mos ji dee la bakkan bu mu mën a doon rek dafa am fu dundam dexem buñ fa àggee dafay dee wa innama tuwaffawna dees na leen matalal ujurakum seen fay jëf yawmal qiyaamati keroog bis penci comme ci mën a doon ak bis penci buñ ci àggee dana janoo fay ak liggéeyam waaye fii moom kenn du fi sax kon dara du fi sax kullu nafsin bépp bakkan daayiqatul mawti aji mos ji dee la fii moom kenn du fi sax yàgg-yàgg dee rek ki ko yéex a def ñu naan gudd na fan ak ki ko gaaw a def ñu ne gàtt na fan ak ñépp daal ci dee rek la ñuy mujj wa innama tuwaffawna def na leen matalal ujurakum seeni fay jëf ñun ñëpp ci suuf lañ cosaanoo kenn ku ne fañ ko jëlee dañ ko fa delloo loolu la rek waaw ñun ñëpp ci suuf lañ cosaanoo kenn ku ne fañ ko jëlee dañ ko fa delloo loolu rek la dégg nga mu ne fa man suuf siha ku sóori leef na ko anin naari wëli safara woodu xila te tabbaleef ko aljannata hajjana faqad faasa texe na koo xam nag yawmal qiyaama sori na safara dugg hajjana kooko mooy ki am texe kooko mooy ki am li jar bëgg kooko mooy ki mucc ci li jar daw wamal hayaatu de dundu ad dunya bara jegeen ci jeex illa mataawul xuruur ndara de bànneexam naxu rek mu ne àddina bii nga gis lu fi niru bànneex itam lu ñàkk solo la bala yàgg rek mu jeex dégg nga wamal hayaatu de dundu ad dunya bara jegeen ci jeex illa mataawul xuruur ndara de bànneexam naxu rek ñi naxu ñoo koy def yóbbal rek waaye xamul solo de dégg nga wa la ta'jaban mimma tara fa ka'annahu qad saala anka sawala amsi dahibi mu ne loo fi mën a gis sooy boo nga jàppee ko ni démb ci jeex de démb daal ni mu doxee bis boo jeex loo mën a gis daal sooy boo nga jàppee ko ni démb ci jeex de xamal ne fi démb mujj rek foofu lay mujj rek la ta'jaban mimma tara fa ka'annahu qad saala anka sawala amsi dahibi waaw loo fi mën a gis daal sooy boo nga jàppee ko ni démb nag bis boo jeex la kon loo fi jël loo jeex ba àggal muy wax ak jullit ñi da leen dénk rafet jikko ndax moo gën a noppale ci barab yu bari mu ne la tubla wunna def na leen nattu de fi amwaalikum ci seeni halal yéen jullit ñi ngeen xam bu baax ne nattu dana leen dikkal ba xooy leen ci yàlla dal ci seeni halal génn leen ci nangam dañ leen ko wax de dañ leen nattu ay yàqule hit loolu dana am de wa anfusikum ak seeni bakkan seeni jëmm dañ leen ci teg nattu de aywa da leen def nangam ba leen nangam def loo leen lu diis aye leen lu ngeen bëgg nattoo leen ay feebar loolu dana am de wala tasma'unna te da ngeen dégg min alladina ci ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci njëkk seen muy yahuud yi ak nasraan yi wa min alladina ak ci ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nañ muy musrikoona yi da ngeen dégg ci ñoom adan lor kasiran gu daa ji bëri te tey seebo ngeen xam ne wax joo jagati ju nekk da ngeen ko dégg ci yéefar yi yéefar laa wax nag waxuma yahuud yi rek de waxuma nasraan yi rek de waxuma musrik yéefar yëpp de seen noonu ñëpp dañ leen tooñ da leen wax lu jagati dañ leen ko def de dañ leen ko def de de gorajel li ngeen nekk ak da leen xas dañ ko def de
ngeen xam loolu da ngeen ko dund wala tas moo na te da ngeen latub la wun na wallahi def na leen nattu de fi amwaalikum ci seeni halal xam yuñ leen te gàcc na na ngeen ko def xam na tuyuñ leen te teg muy ay yàqule wa anfusikum ak seeni bakkan seeni jëmm xam jàmm yuñ leen teg da leen ko def loo xam itam nattu yuñ leen teg muy ay métti métti ni ko ay feebar ak yooyu wala tas ma wun na te wallahi da ngeen dégg min alladina ci ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci njëkk seen da ngeen dégg ci yahudi ak nasraan yi wa min alladina ak ci ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nay ak ci musrikoona yi da ngeen dégg ci ñoom adan lor kasiran gudaay yu bëri te boo nga xam ne ñooñ dañ leen tooñ ba tëyi dañ leen wax lu jagadi ba tëyi defu leen dara fekk na kalaw tàddeen ni rek lay def wane waaye ne wa in tasbiroo su ngeen muñee daal su ngeen leen dummóoyoo daal toppatoo yéen lii rafetal seen digganteeg yàlla su ñuy wax ngeen mel ni déggu leen su ngeen defee loolu wa tattaqoo ngeen ragal yàlla fa inna dalika naka loolu min azmil umur mu ngi bokk ci mbir yiñ dogu loolu mooy liñ santaane dafa dee santaane loolu mooy liñ santaane te fa dee santaane waaw da ngay mel ni déggoo dara rek nga góorgóorlu ci li la war rek loolu daal mooy li am solo waaw wa in tasbiroo bu ngeen muñee wa tattaqoo te ngeen ragal yàlla fa inna dalika naka loolu min azmil umur mu ngi bokk ci mbir yiñ dogu mooy liñ santaane te fa dee santaane gi ba tey rek ñoom ahlul kitaab comme yahuud yi seen ñaaw jikko gi dañ leen jox tawra melo yonent bi nekk ci ñu di leen na ngeen ko wan nit ñi bu yonent bi xoote yéen ak nit ñi ngeen ànd ak moom ñu nëbbu ko bañ koy génne mu ne kóolare googu ñoom sànk nañ ko ne poñatam àddina mi ñuy amee ci seen dof yi ñuy nax rek mu laa ne wa na nga tudd yow yonent bi it axada ba jàppee allahu yàlla misaqal ladina kóolare ñi nga xam ne uutoo joxe na leen alkitaaba tawra ba mu kóolarante yahoodi jox leen tawra melo yonent bi nekk ci ñu ne leen na ngeen ko xamal nit ñi bu dikkee na ngeen ànd ak nit ñi ngeen topp ko loolu lañ leen wax de ñu jox leen ko leen la tubayyinunnahu wallahi da ngeen ko biralal de li naati ñaxaan nit ñi wala taktumuunahu te du ngeen ko nëbbu dañ leen waxoon ne melo yonent bi nañ ko leeralal nit ñi te duñ ko nëbbu jël nga tubayyinu ak taktumuuna ñoom ñaar ñooy jawaabul xasami bi al fi'lul mudaari' buy jawaabul xasam te doon lu ñu saxal dafay am nuunu tawkiid mooy tubayyinunnahu tubayyinuuna ñu dawal ko nuunu tawkiid waaye buy jawaabul xasami da lu ñu war a dàq ak laa du xam nuun moo tax taktumuuna xamut nuun moom ki ànd ak laagi dégg nga baax a baax loolu lañ leen waxoon de fana ba doofu ñi sànni kóolare ga lañ leen feeñal looxoon ñu nëbbu ko wara azhurihim ca biti seeni gannaaw fo doyadal ko lool ñu doyadal kóolare gi lool booy sànni dara kay jaralu la sax sànni sa loxo bi kanam ndax nii rek nga ko def dooge wax dëgg yàlla doyadal ko bañ a def ñu doyadal ko lool daal fana ba doowu ñi sànni ko wara azhurihim ci biti seeni gannaaw waxtaraw ñi wattee bi ci moom sama nan njëg xalilan gudaaji néew loolu ñi waxoon leen ñi man ci amee dund bu barke man ci amee àllaaxira ju am njëriñ dañ koo ñàkk ndeg poñatam àddina bi ñoo jëlee ci ñu suufe ñu dul dara mu ne fa biir sa bon na maa ci lëf yastaroon loolu danañ ko jànd ak liñ jànd bon waaw jënd poñatam àddina da ko jëndee ngërëmal yàlla perte nga lu rëy ci lu jaar ci lu du dara naafiq yi lay wax dañoo dajeeg jullit ñi da leen war ne ci yéen lañ bokk ndeg bëgg jullit ñi gërëm leen suñ féexee ñoomu neen nag foog ne xam nañ ngóora da wax deree ñooñ lay tontu wala yaxsiban tax loolu la ñuy jàng waaw wala yaxsiban na bu jortu alladina ñi nga xam ne yafrahuuna danañu bégee
bi ma ataw ci liñ dikkee ñooñu nga xam ne dañuy yàq def ko ngóora da ko bégee wa yuhibbuuna ñiy sopp ay yuhmadoo bu sante fat leen bi ma ci lu xam ne lam yafalu defuñu ko de wan jullit ñi ne jullit lañ ndeg bëgg jullit ñi kontaan ci ñoom te genn jullit nekkul ci ñoom mu ne ñooñu falaa tahsibannahum ba leen jot yow de bi ma faasatin ñi nekk ci barab bu ñuy muccee àllaaxira fu ñu làqu ba mucc loolu mënuñ ko am de men asaa bi ci mbugal gis nga ko bu baax de gis nga ko bu baax a baax gis nga ko waaw moom de bëggee lu bon loo def moom xamul solo bëgg ñii la wëy ci lu baax loo defut loolu itam xamul solo lu baax sax boo ko defee yàlla rek moo war a tax nga def seetlu nga bu baax a baax waaw def lu baax ndég na la nit ñi wëy loolu yàlla loolu mooy xem ci njubadi waaye defoo lu baax ne nañ la wax ne baax nga loolu na muy war a loolu na muy war a mel waaw wala yaxsibanna bu jortu alladina ñi nga xam ne yafrahuuna danañu bégee bi maa ci li nga xam ne ataw yàq dikkal nañu ko lu bon liñ def buñ féexee ñoomu neen dañ ci ree de kontaan foog ne xam nañ ngóora ñooñu buñ foog wa yuhibbuuna ñuy sopp ay yuhmadoo bu santee fat leen bi maa ci lu xam ne lam yafhalu defuñu ko bëgg ñu naan leen baax ngeen te genn ak mbaax newu ci ñoom ñooñu falaa tahsibannahum ba leen jottu yow bi ma faasatin ñu nekk ci barabu mucc meen asaabi ci mbugal wala hum ñaal na ne àllaaxira asaabun mbugal ali muraaji méttital gis nga tax si banna dafa fedd li yax si banna ñaari mafoolam yi te mooy hum ak bi ma faasatin moom lañ doyloo moo tax ñaari mafool li yax si banna yi dikkut gannaaw yaa nga ko jàngee alla dina mooy faayil bi mu ne bul foog ne mën nañoo mucc de te buñ la waxee mënuñoo mucc xamal ne mënuñoo mucc de